salaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen àgge benn xibaar benn xew-xew bu yéeme bu am fii ci Kër Sega muy ku ñuy wax Serigne Ousseynou Sylla di Serigne Daara bokk ci njabootu maam Tafsir Boubou Sylla nga xam ni jàng ak jàngale lañ leen batale moo fi am jafe-jafe ak kenn ci suñu mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ci Sénégal lañ fi xam mooy chrétiens yi ak jullit yi bokk dëkk ci jàmm suñu mbokk chrétien bi yàlla dafa dogal këram dend ak kër Ousseynou Sylla suñu Ousseynou Sylla nag yàlla dogal na moom moo fa jiitu moom la fa këram jiitu ay at ginnaaw bi mbokkam mii sañ si boobaak léegi war naa mat ay ñetti at waaye moom daal dafay wax ni bruit bi maanaam xale yi yëngatu bi ñuy def te li ci ëpp mooy njàng mi ak njàngum xasida mi daf koy déranger ndax loolu rek moo fa am comme yëngatu muy loolu daf koy déranger te moom dafa wéradi dafay naan ay garabam loolu dañul di ko jàmbat ba mujj mu yóbbu mbir yi ci yoon bi mu ko yóbboo ci yoon ba njëkkee wuy ji ci weeru màggal gi bi ñu demee kilifa yi xamal ñu ne na ngeen dellu ca dëkk ba waxtaane ko jéem a seet nu ngeen déggoo yàlla dogal ñu wax ko chef de quartier ak ñenn ca notable yi ñu waxtaan ci dëkk bii di Kër Sega nga xam ne mi ngi nekk ci région Thiès département Thiès arrondissement Kër Moussa Kër Sega mi ngi nekk ci wetu dëkk bi ñuy wax 50 bi ñu waxtaanee ba defee ni kii na dañu di ko jàmbat ba fa nii mu porté waat plainte ñu war a wujj talaata incha allah mel na daal yéeneem ak bëgg-bëggam mooy daara ji moom na fa jóg wala bu fa nekkut it ñun jàngale dootuñu ko fa def loolu nag ñoo ngi ciy woo mbooleem ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ waaye ñoo ngi ciy woo ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ ci fànn yëpp ba jàmm ji nga xam ni moo masoon di am ñu mën koo wéyal ni Sénégal tëddee itam ci ki bëgg a jàngale alquran mu jàngale ko ki bëgg a jàngale mëneen jàngale itam mu jàngale ko loolu daal ñoo ngi ko yëgal waa ittihaad bi di ko yëgal waa Aar Daara di ko yëgal waa Rabita bi ku mel ni Serigne Khady Diakhaté ñu ngi ko ciy woo ñu ngi ciy woo itam Serigne Moustapha Lo ñu ngi ciy woo waa Aar Daara Serigne Makhtar Sarr ñu ngi leen ciy woo waa Jamra ñu ngi leen ciy woo di ci woo mboolem kilifa diine yi ci ñu xam ni mbir la moo xamante ni bu nu sañoon danañ ci def ab taxawaay ba ñun ñu mën a continuer suñu njàngale muy jàng ak jàngale ci jàmm ak salaam tañ bañ a indi wenn ay wala benn jëflante ndax kii li mu bëgg ñun incha allahu rabbi duñ ko nangu muy bëgg-bëggam mooy tëj daara ji te yaakaar naa loolu itam suñu yoonu réew incha allah du ko nangu ñun nag ñoo ngi moytu suñu kem kattan ndax moom mii di boole ñàkkul lu ñu déranger ci moom waaye dañ koy muñ ngir Sénégal ni mu tëddee ak suñu façon dëkkiinu ni mu tëddee loolu daal ñu ne woon Mouhalim Info danañ leen ko yëgal ngir ñu mën ko jàlle ba mboolem kilifa yi jot ci incha allahu rabbi talaata la dugal plainte bi lañ war a wujji lañ ñu convoqué ñu war a wujji incha allah wax gi nag waxuñu ko ngir tiit wala dañoo newut ci yoon waaye mbir ña ngi ko séqal da nga ko war a waxtaane ak ñoom te woo nañ yenn mbokk yëgal leen ko am na ñoo xamante ni jotagul leen ko waaye daal ñu xam ni fi mu toll mooy soxna si kii jëmm ji moom taxaw na ci bu sañoon daara ji daf fiy jógee parce que waxam mooy daf koy déranger xale yi dañoo bari bruit te moom wérut dafay naan ay garabam te xale yi defuñu lu jàng alquran ak jàng xasida te loolu moom incha allahu rabbi moom lañ ñu batale te yaakaar naa ne suñu yoon réew itam nungul nañ ñu ko te incha allah moom lañ fas yéene wéer loolu daal mooy xew-xew bi nga xam ni xew na fii ba war a àgg ci yoon ñu war a wujji talaata bii di ñëw Mouhalim Info ñu ni woon danañ leen ko yëgal ko mbooleem waa réew mi incha allah salaamaaleykum.